yàlla baax na yàlla baax na yàlla dina ñëw yàlla yàlla Maam Khady Maam Khady Njaay Chérif Khadim Njaay yàlla baax na yàlla baax na yàlla dina ñëw yàlla yàlla balaay ñang bala ko baila di Solgaro jitu maragal mati barke sama bayi serere karinya makanya guru kewer wow bor mas borong kompan wow bor mamba balago balago ati sing balago balago serere karinya makanya majak kasata balago papito balago serere karinya makanya Mam jara bao balago jara bao balago serere karinya makanya Malvina balago guru kewer wow serere karinya makanya Masa
Mascoki, mas mudara para carnival. Mas mubara falga mi fa Uray balago Balago uray wanada Déggal ko du sama doom bi wali danga
Mari Njaay guddi na ndeysaan yaayu Amina Merci.
jërëjëf Mariasine Badiane waa Mbaye morceau bi bu ko Wally joué ba pare dafa war a soufflé xam nga morceau bi xam nga ñaata minute la moo tax may leen ko tuuti mu soufflé ñu wax nag ci événement Faramareen nii inshallah parce que le 7 mars inshallah rabbi waa non may ñu tuuti rek bala ngay fot da ngaa sonn le 7 inshallah na ñëpp dem préparer te waaj inshallah Adidas Arena inshallah bu soobee yàlla mu defal leen nam ko daan defee xam ngeen ni gaynde gu mag gi bu génnee rek àdduna ñëpp bég Mbaye daf ci am ñoo xam ne seen visa dafa jeex dëgg la nañu dem renouveler te événement bu mel nii dëgg la tardé ko musiba la dëgg la ndax ku ne xam ne Wally ci événement dëgg la lim ko jaral dëgg la lim ciy dépensé dëgg la lim ciy def dëgg la pour satisfaire Faramareen yi dëgg la kon donc damaa bëgg Ndakaaru dëgg la parce que des na tuuti soirée dañ koy cancel dëgg la dañuy ne ci répétition yi ak waajal dëgg la ma wàccaay yi dëgg la damaa bëgg ku amul visa nga daw wuti visa te xam ni dëgg la le 7 inshallah ça va chauffer nañu dem renouveler inshallah léegi nag ñi amul visa ñoom nañu xaar fii décembre merci di ko may Salimata Gueye sama jarbaat jërëjëf Fati Djibril Aïssata Gueye bon anniversaire à toi mon frère jërëjëf
Saliou yegsi rakk jeey King Saliou yegsi King Saliou rakk jeey King Saliou yegsi soxna ma Musa mooy sa yaay ki wonaara rakk Umaro mbokk njaay Pawlish Fay wonaara suñu ASC mu ëpp doole soxna ma Musa mooy sa yaay sama rakk ji nawloo naana King Saliou yiroo wonaara suñu ASC mu ëpp doole soxna ma Musa mooy sa yaay wuy lele King Saliou yaay ki rakk sama ñëw na wuye King Saliou ñëw na neexa faral neexa ànd ak borom sax yow sama rakk ji nawloo naa la soxna ma Musa mooy sa yaay Saliou rakk jeey woo naa leen suñu ASC moo ëpp doole rakk ji sama ñëw ne King Saliou ñëw ne soxna ma Musa mooy sa yaay buy mooy sa yaay booy dëgg ta jaay Saliou nangul naa la su ma ko waxee bàkka su ma ko waxul bàkka ma wax ko noppalu bàkka ba noppi ma wax ko noppalu su ma ko waxee bàkka su ma ko waxul bàkka kon wax ko noppalu bàkka ba noppi ma wax ko noppalu soxna ma Musa mooy sa yaay rakk ji woo naa la bokkum yaayu Umaro wax ko noppalu ma wax ko noppalu wuy lele King Saliou ñëw na déggal king bi ñëw na yaay king bi kon king Saliou borom Grand-Yoff nawloo naa la soxna ma Musa mooy sa yaay sa yaay wuy lele wuy sama waaji soxna ma Musa mooy sa yaay ma wax ko noppalu ma wax ko noppalu wuy lele rakk sama ñëw na King Saliou ñëw na sama rakk di yaay king bi baax nga ma noppi ma wax ko noppalu su ma ko waxee baax na su ma ko waxul baax na wuy lele Saliou ma wax ko noppalu soxna ma Musa mooy sa yaay rakk sama nawloo naa la soo ko gëmee ma woo suñu ASC ëpp doon Rio Zeyna derrière chaque grand homme il y a une grande dame soxna ma Musa mooy sa yaay mooy sa yaay wax sa baaxu waajur
du sa wàññi ci sa maam dara wax sa baax waay nawloo naa la jama di lay mel jama léegi léegi jama joni joni Saliou yaay king bi hey rakk ji Saliou yaay king bi baax du wàññi sama baax dara bilay baax nga ba noppi ma wax ko noppalu du ma di jaay Saliou baax nga ba noppi ma wax ko noppalu Saliou woona la waliyo ñooy ASC bi ay rakk ji Marina sama waaj wata Jovetina hey ay kindi Jovetina xam naa bu ñu soq bu ñu walla bu ñu booc dem naa marché syndicat xam naa Foucha xamme naa buru barasa baax nga ba noppi ma wax ko noppaloo su ma ko waxee baax nga su ma ko waxul baax nga lakk jee sama ran ku xool soxna maam bu sa mooy sa yaay man may sa bigal maam man waaw may sa bigal maam Saliou yaay ki ngi doxal may sa bigi maru waaw may sa dënd gano daw baay Loxo
su ma ko waxee yaa ngi yëngal su ma ko waxul yaa ngi yëngal king bi Saliou king bi Saliou king bi Saliou king bi Saliou
kontaan na fan su waari yee kontaan na kontaan na ma kontaan na ma kontaan na fan su waari yee kontaan na ma kontaan na ma kontaan na ma kontaan na fan su waari yee kontaan na ma kon déggal balay kontaan na fan su waari yee kontaan na ma kontaan na ma kontaan na ma kontaan na kon bibi jaga na kontaan na kontaan na ma kontaan na ma kontaan na fan su waari yee kontaan na jageen jëfuti BD 360 jigéen ju mën góor. morceau bi ñu ngi koy may suma rakk suma xarit Pape Modou Mbaye di ko souhaiter un bon anniversaire gudd fan ak wér jàmm ju sax bon anniversaire de Mamit Gaski dundal dundal Pape Modou Mbaye Serigne Bass Mbacké Youssou Ndoye jërëjëfati o góor la star est là ce soir mi ngi ñëw di ko may sunu frère Mourid Gadiaga doomu yaay Malick Sarr jërëjëf xale bi may dundal fi naa ni def ma bëgg ngir yàlla ay bay ba fi muy jàll amul beneen bi def bay jàll buy dox di daanu ci koñ bi day daan mel ni solo daal li may yëg ci sama xol bi Chafin mooy la ci yàlla génn ci yàlla ko saa ba baby dama doon ci li mooy la ci benn
wa ma yarin wa ak doxin wa élégance de élégance bi mooy sama siti waaw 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 baby dama ko ci yàlla li mooy naturel mu leen ci jéem a wax yaay sama dogal dama dof ci yaaw dama dof taxaw mama wow wow ay naturel jara baw jara daga alu no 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 jara baw ay wow jara baw ku ci bëgg sa yaay loxo ci kaw may seet no ba nga bëgg sa baay loxo ci kaw may seet no wuy wuy lele gi wuy lele lele waaw wuy wuy lele gi wuy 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 lele lele waaw Pop Mona Ba, wow. Kasi mo sa yay, ay, pale, daw. Kasu mooy sa yaay Paco jagana bibi ye bibi jagana ma woona aji kasu mooy sa yaay aji kasu mooy sa yaay Paco Jagana bibiye, jagana bibiye. Pop modamba, poko modamba, pop modamba, wow wow. Jagana bibiye, jagana bibiye. Wali pena manga mixi bene limoni, kaji patis chudiak puri bacanar. Ba pulong jere, wow wow, yee bako. Ñàkk baay bi sër sama rakk jee Paco bibi jagana yaa teel a ñàkk yaay waaw waaw tukulóor kura ñeeme woo wuy wuy lele yi wuy
gën a neex ci moom mooy yëriñ ma li ngeen maay la te jóg diggin baay xale yi balaa go xal ni lu lay taw géwél la nag sa normal li ngeen maay la te jóg diggin baay ma ne balaa go xal ni lu lay njaboot ga lay wutal yaay te kër yaa fa doy li ngeen waay maa di buur gën kus daa ma lay bëggal su ma lay wayal jëm dara sama waay li ngeen kaay soo bañee ma wet kaay kaay yaay sama wér waay suy dox di daagu ci kon di dal mel ni solu dal la li ma yëg di sama xol Chapin mooy ñetti wàll génne ci xel yàlla ko saa fi ma baby dama tafu ci lii mooy naturel Jagana mamona Miss Maguzin Miss Mawona Jagana biju Sénégal yayi Wo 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 Ulelele Biju yayi Sénégal Yayi Sénégal Yayi Sénégal yayi Biju yayi Sénégal Tukulóor kuranjeer yayi Sénégal yayi Nafi kay ma woona Khadija ma woona Malvina Miss ma woona Sénégal Sénégal Biju mooy Sénégal yayi Modambay bako Modambay Jagana biju Wowo nafi kon ma wone nafi mu Sëriñ Fallu uy leede Khadija ma wone Malvina ma wone Miss ma wone Bibi Jagana ma wone Cerno Njaay Njaay jaata Njaay Sénégal ma wone Masi Sali ma Njaay Khadim Cissé Masi Sali ma Njaay Khadim Cissé Cerno Njaay Biju yaay Sénégal Njaay Malvina Biju mooy Sénégal Njaay Malvina Biju mooy Sénégal Njaay Fadel waay la ilaha illallah Ndey Njaay ak Fadel tey mu lambar lambari tey mu lambar lambari Fadel tey mu lambar lambari
Ndey Njaay waaw waaw waay yaa ngi gaañ mani yóbbul fajal te nga gis lu neex yóbbul fajal no kas ko lëmbal nga dégg lu neex iya mooy artiste nag waaye tàccu dama fajal waay yéen tamit nag mooy artiste nag waaw waaw dama yay bas man bañu ma ku may seet ci gaano kan waaye waaye billaay du ma ci sama rakk jee
la fa